فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الحمد لله la ci jiitu mooy yëg ne bàkkaar yi musiba la xam ne bépp bàkkaar bu mu mën a doon doomu aadama di ko def mu doon bàkkaar bu mag bu koy dal ci kawam te mu doon bàkkaar boo xam ne moo ko tey làmboona xëtt ndigalul sunu borom tabaraka wa taala sunu borom nee na la bul def nga dem def kon loolu lu rëy la beneen ba moo di bàkkaar boobu yi dafay lekk say tuyaaba di wàññi sa ngëm yàlla loo xam ne nag day lekk tuyaaba di wàññi ngëm yàlla nga xam ne bu ci nit ko yàggee ngëm yàlla ma ngay wàññi ko di dem rek kon kooku gaaw génn ci moo jaadu ci doomu aadama ji su amee yëg-yëg boobu mu yëg ko ne moom lii daf ko war a bàyyi dogo ci fas yéene du duutu ci dellu ba mukk kon kooku mooy départ tuub bi beneen bi ci des nag mooy dogu ne digganteem ak boroomam jël kóllëre ne bàkkaar boobu fas ne yéene li feeg mi ngi dund moom du ci delluwaatati su ko defee nag di bari ay naafila di bari ay jaamu yàlla di bari ay ñaan di bari ay jégglu te wattandiku sabab yi taxoon muy dem ci bàkkaar yooyee su fekkee wéeta ko andiloon mu bañ a wéet su fekkee ni jaxasoog ñu baaxut la mu bañ a jaxasoog ñu baaxut su fekkee sàgganoon ci wàllu diineem ak wàllu xam-xamam wàllu jaxasoog borom xam-xam yi la mu delluwaat ci jàngi diineem delluwaat ci borom xam-xam yi taxaw ñoom di déglu seeni wax ànd ak ñu baax ñi wattandiku ñi nga xam ne ñu baaxut lañ yooyu su àndandoo ànd ak dogu gi dana ko mën a dimbali ci tuub sori bàkkaar bi nga xam ne moom la doon def ba mu tegee ci kawam